daf may gën a jox motivation te ba pare dama si kontaan quoi de trop. bu ñu xamul si man. dama mën tooñ peut-être. ñu bëri Sadio dafa cool yaru et tout mais damay kaañu rek tout le temps. après peut-être si suuf laa koy defee quoi su ma nekkee ak samay copains et tout. ak leneen encore. waaw wax dëgg yàlla xaw ma le reste moom xaw ma ko mais je sais que une chose moom damay bëgg a reetaan tout ça su ne quoi. souvent dama nekk en l'aise ñi ma xam quoi. damay lâché complètement ñi ma xam quoi ñi ma miin quoi. su ma nekkee ak sama famille moom tout le temps ñoom vraiment damay lâché quoi. je pense que bi ma jooyee ak Guinée équatoriale ba ñu joué ba pare. je pense boobu laa mujjee jooy quoi jour boobu. boobu jooy ma wax jooy ma. peut-être professeur école parce que sama yaay dafa bëggoon trop ma nekk may dem école quoi. après tu vois bi nga nekkee xale yi temps booy bambali et tout da ngay dem école wala nga dem si àll bi. donc sa rêve principal mooy xam nga rek nekk ay professeur déjà vraiment parce que après y avait pas beaucoup d'idées tu vois. tant que yaa ngi dem école lan ngay gis tu vois les professeurs xam nga ñu dem. je pense que loolu moo nekkoon sama rêve famille bi quoi. donc mais après loolu nekkuloon sama rêve quoi bi ma doon jàng je pense que je pourrais dire bi ma juddoo rek football rek laa mën a doon après comme ni nga ko waxee loolu question la donc peut-être aussi dama bëggoon trop peut-être nekk imam aussi tu vois. je pense que lu may gën a kontaan si àdduna mooy pas su ma dugalee bii wala su ma même ay coupe d'Afrique wala genre yow du loolu mais je pense que su ma rendre service loolu moom mooy gën a su ma rendre service nit ñi loolu moom mooy gën a kontaan loolu quoi loolu moom su ma toogee rek daf may gën a jox motivation te ba pare dama si kontaan quoi de trop.